Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. da lay yokkal benn plus. comme naka. da lay yokkal non loolu suñu plus la ñu ñoo ko xam. mais MMA moom technique moo tax nga gagné de. voilà mi ngi noonu. du technique kese rek de. da ngay am technique da ngay am vivacité da ngay am réflexe. aajowul doole daal. ak puissance. ok te yow loolu yëpp am nga ko. yeah am good. dana war. mais moom léegi la Sénégal di xaar ci moom kat mais dafa mën a defal leneen keneen mënul yëkkati ay milliards may ko nit mais mën na jël comme ut ne promoteur yi tëggal leen ma combat ak kii ma may ko ay milliards loolu sagam la mais bu mu jël milliards yi def ko pour moom kese il faut savoir partager mais le partage nag moom noonu la ko mën a defee gis benn Zarko bëgg na xeex ak moom MMA mu jël ko may ko chance may ko xaalis comme Modou Lo ni mu defal Siteu loolu mooy yoon barki yàlla dañu waxante dëgg sama gaay nag bu dee ñun ñëpp ay sénégalais lañ bëgg nañ jàppalante ñun suñu biir kon mbëri nañu li boo xosee ba dugg fexeel keneen dugg kooku noonu bu duggee fexe keneen dugg bu kooku duggee fexe keneen dugg oui ça va Zarko ñu ngi bëggee lépp jàmm daa d'accord ñu ngi leen di kontaane bu baax Fall Moussa Yacine Mbaye du xam nga ko naa ko mi tëggal Modou Lo ne ko Cheikh Tidiane laa doon waxal bu Tiwaawan maa ngi moom ñoo jàkkaarloo gaal xoolal affaire bi du amul ragal gis nga gars yi ay défaillant lan billaay walaay ay mbaam lan bëgguñu lu dul gaayen bi bàyyi roi bi te xoolal du fi jóg ñun ñooy yóbbaale roi bi barke alxuraanu karim barke sëñ Babacar Si jàmmay xew jàmm dara du xew Siteu défaillant la dañ ko may saas non Cheikh déedéet bu loolu non mais Zar yaa ma gën a xam mooy loolu waaw mais yow daal xoolal man moom franchement parler man yéene naa la nga dugg MMA quoi parce que man gis naa ni am nga xeex bi am nga fit bi am nga doole bi quoi comprendre nga voilà am nga capacité bi quoi MMA man gis naa ko te man gis naa ni mën nga dem ba raw fi rek egg. voilà léegi nag mais yaa ngi def démarche yooyu. mais MMA nag xam nga ne MMA nag buntu bi moom buntu MMA Sénégal moom buntu bi moom bu ñu waxantee dëgg rek rëg-rëg la ndax rëg-rëg ku mu fi jël Sénégal ñu xam ñu ku mu fi jël MMA ñu xam la nga jël booy yi bëri xeex ak ñoom MMA. ok gënul yomb. loolu yomb na kay na xeex ak booy Sénégal MMA ndax MMA reconnaître booy Sénégal après bu ñu amee seen compétition extérieure booy dem compétir yi. mais
pourtant am na mbër yu koy pratiquer fii de ñoom Blindé junior Zamba non non déedéet Zamba laa bokk Blindé def na ko fi. man daal bëgguma ngeen xeexante seen biir sénégalais yi mais ngeen dem yeneen tubaab bi daal. non. ah. tubaab bi. bu ñu bëggee kenn ci combattant sénégalais yi dañ koy yóbbu. waaw. mu dem xeexi ji foofu ñu fay ko ay milliards. mais ñoom naka la ñuy xamee ne am nañu yeneen tête yu bees te fii ak ki fi nekk meilleur jëlul ci tête yi fii nii confirmel ñu. waaw léegi damay laaj lamb ji kan moo fi mën. Aidara. waaw damay laaj lamb ji kan moo fi mën. kan mooy meilleur lutteur 2023 2024. Modou Lo mooy le meilleur lutteur. kan mooy meilleur lutteur 2022 2023. Modou Lo. non 2022 2023 laa la wax. yow 2022 2023. kan la ko jox fàtte naa ko de. Zarko lañ ko jox. waaw dafa naa yow la ko jox waaw meilleur lutteur waaw. bàyyi loo ko defe naa Zarko lañ ko jox. waaw yow la ko jox waaw. waaw bàyyi loo ko defe naa man du ma la wax lu wóorul. waaw léegi non 2023 2024 laa wax man. Modou Lo Siteu Modou Lo lañ ko jox. waaw moom mooy jël meilleur lutteur. waaw 2023 man maa jël moom moo jël première maa jël deuxième. waaw yaa jël deuxième voilà. nee naa la lamb Sénégal Modou Lo mooy PMI 2. mais kan moo dàq bëre yow ci lamb ji. léegi yow kan moo dàq bëre ci lamb ji. Zarko li ma neex ci moom dafa sañ wax quoi. non dàq bëre ci lamb ji amatul. lamb ji ñëpp mën bëre. non mais am na ku dàq bëre nag am na ku dàq bëre mais li ma ñaar rek. non lamb ji amatul mën bëre amatul kii ku dàq bëre lamb ji ñëpp mën bëre. amul ku mënul bëre. yow léegi ma laaj la Sénégalais xoolal Aidara Sénégalais du tële bëre Sénégalais ñëpp mën bëre. parce que ñun ñëpp yàgg nañ foowee géej yàgg nañ booy roi des arènes du n'importe quel dëkk koy am de. mais waa Grand Yoff ndax pare nañ pour roi des arènes dugg seen dëkk. ndax pare nañ pour am roi des arènes ñoom loolu ngay laajte. mais la moo tax nga bëgg ma laaj loolu lu tax loolu. non man maa la nga bëgg parce que roi des arènes dañ koy préparer quoi. roi des arènes du corxo de Modou Lo fi mu egsi nii du ay waxi kese de. waaw non liggéey la moom liggéey la man gis yow maanaam. du liggéey kese c'est un investissement en long terme. mais kii nee na ma laajal ndax am Aidara laajal ma ko ba xam ndax Modou Lo dàqul bëre. non Modou Lo bokk na ci ñu dàq bëre. moom ci ñu dàq bëre la bokk. moo Balla Gaye ku dàq bëre. non bëre actuel xanaa moom bëre bi léegi nii dañ ko formaté dafa am yeneen yu bokk. bëre bi léegi dañ ko formaté. Ibou Kara waaye sama waa ji waaw. est-ce que dégg nga ma Aidara. dégg naa la waaw. bëre bi léegi dañ ko formaté. ok. par rapport ak bu njëkk ba dafa am différence. mais léegi dama lay laaj lamb léegi am na logique wala amul logique. non lamb am na logique kay. am na logique. lamb toujours mi ngi ci longévité. ok parce que yow da ngay xalaat ni yow yaa créé lamb da nga ñëw fekk ko fi donc da ngay tënku ci sart yi mu wax rek. waaw. mënoo def kii nee na ma commentaire nag ñu ngi laaj yu am solo Aidara laaj ko ndax Eumeu Sène am na ku ko dàq bëre. ndax Eumeu Sène am na ku ko dàq bëre. mais booy bi nga Jakarta mi soof na quoi. Eumeu Sène mën na rek. dégg nga nga ne. Zarko tontu woo ci loolu de Eumeu Sène. mu ne Eumeu Sène mooy li nga xam rek bokk na ci ñu dàq bëre. ok kon jeex na léegi man xamal la bëgg a laaj. Zarko man maanaam sa secret quoi secret Zarko saa bu amee combat day sec day entraîné ba sec wow kongo mel ni xeer. Zarko musul si biir gars yi naan mais Zarko mi yam nañu quoi. Aidara yow tamit yow booy yow. ma ne booy yow Aidara yow. nu mu demee li ma lay laaj dafa am solo de. non xam naa li may laaj de waaw. agama lay agama